day ak ñoo sawar ci tontu ci wàllu politique bu leen song ci politique moom foo jaar dinañ la indil ay tontu ci politique te nag du cong yëpp ci politique la ñuy tontu de am na ñoo xam ne song gi ñu lay song bës lañ lay wute rek bëgg nañoo siiw te nga gën leen a siiw ñu créé ay coow sa diggante ak ñoom pour mën laa def bunt esel bu ñuy jaar pour mën a àgg fi jëm. am na ñoo xam ne xam nañ ne géewu politique bu Sénégal Pastef moo ci ëpp doole rawatina opposition bi moo tax ñi door a dugg ci politique ñaari stratégie la ñuy àndaale dañuy opposé régime bi ñu fi fekk waaye di opposé waale waa Pastef fu mën koo dollee seen mbooloo ak ñi nga xam ne yàgg nañ ci géewu politique bi te kenn faalewu leen buñ bëggee dundaat politiquement ñoom stratégie boobu lañ koy teg fexe ba créer coow seen digganteeg ki ñu jàpp ne moo gën a dund ci opposition bi kàccal leen sosal leen gaaruwaale leen nga xam ne li ñuy wax xamuñ ci dara te dara ñoru leen ci waaye nañ dundaat politiquement rek mooy seen objectif ci wax ji ñu mel noonu na nga xam ne yenn jukko wala valeur néewul ci ñoom seeni wax da nga koy def la waykat ba waxoon rek wa in bulita bi shaxsin la xalaqa lahu fa kun ka annaka lam tasma walam yaqul am na ñoo xam ne ñàkk leen a faale mel ne ku yëgul na ñu ngi wax ci nga leen di tontoo waaye kenn du leen tontoo ci ay wax ndax jëruñu ko te Xalifa Sall doxinam bii dafa bokk ci ñooñee ndax waxam ñu sakkan bi yëpp fees dell ak gaaruwaale yelwaanam moo këpp rek Xalifa Sall amul programme amul ay idées yu mën a defar Sénégal amul projet bu convaincre benn Sénégalais bu ko amoon moom mooy demal boppam ci élection yu fi mën a jaar di gañeel boppam li mu jot a am ci politique ko su néew rawatina ci ay député mi ngi ko jëlee ci lang ci coalition wala parti loolu moo leen yóbbu woon ci Yewwi Askan Wi pour mën a lang ci seeni mbagg dundaat politiquement koo xam ne nag ci tàkkuk jàmbur nga jafandu di mën a dem ci fayuk ay jàmbur ci ngay profiter pour mën a dund politiquement kooku amoo benn dëgër laaj ci wàllu politique bañ bokkee ci Yewwi Askan Wi dem bam leer leen nañ ne état bu Sénégal li muy ràbb ci njiitul Macky Sall bu sottee loolu mooy Ousmane Sonko du bokk ci élection yi ñu ne kon ñoom nañ teel a rawale seen bopp di waxtaani guddi ak a dil guddi ak a séddoo ko wax ba déggoo bokk ci dialogue intention bi ñu amoon ci loolu lépp mooy nañ participer ci élection présidentielle 2024 ak lu mën a xew loolu Khalifa wax na ko ba mu leer naa bokk rek nga xam ne bokk gi moom lu mu mën a coûter say alliés donte da nga leen di trahir donte da nga leen di sacrifier sax jaral na la ko waaye yow na nga bokk rek biñ defee loolu it ñoom ñi ngi jàppoon ne Pastef ak lu leen jege duñ am candidat ci élection yi far carte gi wëlbatiku parce que politique moom du ëmb day jekki-jekki wasin toujours li ngay jàpp ak li am mën naa bañ a doon benn dem nañ ba ci biir Pastef am nañ candidat muy Jomaay loolu doole këpp seen yalwaan ñu jàpp ne loolu woyof na ndax Jomaay ak Sonko ak ñañ àndal ñëpp ña ngi ca kaso ba ñooñu neex nañoo faire face far ñu dégg ñu ne Sonko ak ñañ àndal ak Jomaay ñëpp la ñuy libéré loolu doole këppati seen yalwaan kon ñoom liñ man rek mooy delloo buum ca boy ba te mooy fexe ba coow leeg gaaruwaale yeeg wax yi nekkaat seen diggante ak waa Pastef fu ñu gën a mën a dundaat gën a mën a taxawaat politiquement ba ci question yi Khalifa di posé yëpp pour jéem a affaiblir Ousmane Sonko rek mooy objectif bi lu tax ñu bàyyi prisonnier politique yi waxoon naa ko sànq loolu jërul laaj ñooñu bu leen dëgg téye woon fañ nekkoon àttekat moo leen di libéré waat doole moo leen fa yóbbu woon doole moo leen fa jëlewaat loolu jërta laaj kenn ay dil jëlewu leen fa ak séddoo jëlewu leen fa yoonu Ousmane Sonko nekkul ci loolu ka leen fa dugaloon ci coobaree boppam moo leen fa génnewaat ci coobaree boppam amul kenn kuñ ci àtte setal la ñoom ñëpp dañ leen a bàyyiwaat noonu ñu dem fi ne géopolitique bari na ñoo xam ne bu ñu sañoon Ousmane Sonko ñam àndal ak ñi leen jege ak seen candidat kenn du ci génn kaso loolu moo nekkoon seen yéene te daa bari ñoo xam ne ci bon lekk waa Pastef jàpp nañ ne ci la ñuy baaxalee ci baaxaleeg waa Pastef jàpp nañ ne ci la ñuy yàqulee loolu nag bu ñu naan iñaan ci wàllu politique mooy loolu politique moom na nga ciy duggee sellal ak jubal dem ak sa bopp loo am jël bañ a profiter ci situation wu kenn pour avancer politiquement bañ a jëm a faagaagal kenn bañ a sosal kenn duural kenn bañ a gaarowaale kenn li ngay def lépp mucc ayib tege ci aw yoon sénégalais yi bu ñu la bëggee ànd ak yow ci loolu bu ñu la bëggut nga xam ne loolu la yàlla dogal waaye affaire politicien yooyu moom amul benn njariñ Ousmane Sonko moom mu nekk ca kaso baak mu génn nag mu bokk ci élection ñoo bokk yam teewul mi ngi dund politiquement koo xam ne bu bokkee ci élection day dund ci wàllu politique bu ci bokkut nekk ci biti du tee muy dund ci wàllu politique boo ko tëjee ci kaso sax fa la gën a mën a dund ci politique ma ngay jël ay décision ma ngay teg ay stratégie ma ngay def ay communiqué
di mel ne nekkul ci kaso. Xalifa moom lenn képp mooy problème moom utiliser ay nit pour dund ci politique loolu moom da ko war a bàyyi. Sénégalais yi moom ñoo përeetu la dox ci politique gu dil ak séddoo ak jëfandikoo aw nit pour politique ak métier woo politique. am na ñoo xam ne ci politique la ñuy dund amuñu métier. am na ñoo xam ne ku ñu àndal ci politique dañuy waxtaane yow ba juboo poste sàngam ak sàngam boo ko mënee boo ma ko mënee jox mën na ma ànd ak yow. duñu waxtaan mukk ci defar Sénégal duñu waxtaan mukk ci soppi Sénégal waxtaan rek pour séddoo Sénégal ak i koomam. façon politique yooyu nit ñi dañ cee sonn indépendance bu ndëgëni moo tax ku ko fiy defit sa bopp ngay sonal. ku ci bëgg am popularité askan wi wóolu la doy loola loo leen woo ñu wuyu si la ci da ngay teg say mbir ci leeraange yu mat sëkk di dox ci lu leer naññ. bul utiliser kenn bul njëkkandi yenn kàddu yoo xam ne kàddu gaaruwaale wala sosal ay nit te intention bi nga am rek mooy dundaat yow politiquement wala avancer ci seen kaw ci wàllu politique loolu nit ñi dañ ko dépassé ñii politique noonu ñëpp lu ñu am tey danañ ko ñàkk ëllëg. yooyu nañ ko moytu amul solo leader moom du wax di gaaruwaale wax day leer li la tax di wax leer ka la tax di wax leer